oui ma tey daam li gën a nekk seen i li ngeen xam si yéen a ngi koy revendiquer saa su ne ba tey di yóbbu xale yi des fois ci ay grève tey yéen ci lan nga xam ne si tey mënul ñàkk boo xam ne si tey soo leen ko amoon xëy na di ngeen gën a di ngeen ci jàpp parce que yéen ñëpp ay Sénégalais ngeen. loolooy dëgg tamit seen i doom rek ñoo nekk ci école yi. lan nga jàpp ni tey bu ko état defoon xëy na coow yu mel noonu mën nañ koo bañ a tuddati ci njàng meeg njàngale mi. waaw yooyu dama la ci lima rek ñett yoo xam du yàgg benn bi mooy ñu fexe ba këyitu jàngalekat yi nga xam moo leen di permettre ñu avancer ñu respecter leen jox leen seen i këyit Mariama Sarr ñu ngi koy gis mu génne benn communiqué naan nañu respecter les distanciation physique ak waa fonction publique jërul ñëpp di ñëw di liggéey seeg waxu caaxaan yooyu xamuñu lu nu gëm mooy na liggéey te bàyyi lambar bi diggante Dakar ak Kaolack liggéeyul moom Mariama Sarr na signé acte jàngalekat yi te bàyyi wax ju bari ji te bàyyi communiqué yu bari yi loolu amul benn njariñ xam nga lu ñu gëm ñun mooy jàngalekat yi bu ñu bëggee jàmm am na leen jox seen acte avancement yéen téye ci seen coobare ñoom gouvernement bi seen acte d'intégration seen acte de validation seen acte de reclassement ba ci ñuy retraité seen acte de radiation yooyu yëpp dañ koo téye te teguñu ko fenn lu dul ci jaay doole loolu lañ bëgg mu dakk képp ku bëgg gouvernement bi wax dëgg yàlla jàmm am ci école yi ñu jàngal xale yi te grève du am da nga koy wax ne ko gouvernement bàyyil tooñ parce que nguur gi moo nuy tooñ ñun jàngalekat yi léegi nag loolu kuy atte da ngay atte ci dëgg ñun boobu poñ dañ ko waxtaane bañ ne léegi ñoom dañuy gaawal mbir mi tudde ko dématérialisation léegi ku ñu yoreel acte dañ la koy gaaw jox ban ko waxee ba léegi dara lañ ci deful boobu poñ la bu rëy beneen bi mooy jàngalekat yi nga xam dañoo war a dem stage dem retour de stage dem delluwaat ñu tàggataat leen pour ñu dem beneen jéego ñu tuddee leen donc mise en position de stage ñi ngi xaar boobaak léegi am na ñax ñu inscrire ci ñoom lu ëpp ata ngi nii na mënuñoo commencé seen formation te formation du xaalis xam nga sénégalais yi des fois dañ naan yéen da ngeen a bëgg xaalis yi ma fi li ma gun nii ay actes yu ñu war a jox suñuy këyit yi firndeel suñu avancement naam buñ ko amee daa am lu ñu warloog ñun waaye loolu suñu ak suñu yelleef la ay këyit yi ñuy laaj dañu ko war a jox loolu du xaalis mais bu dee xaalis dana ci am après maintenant ñun beneen bi mooy wax dëgg yàlla buñ nee nan ñu former mais loolu du xaalis dama former moom pour ma gën a mën a xarañ pour ma mën a gën a mën a jàngale te loolu loi bi wax ne da nga maa war a former kookoot boo ko deful yaa ngi tooñ beneen bi mooy ñi nga xam ñi ngi leen di jaay doole muy décisionnaire yi suñu amee seen CAP pour bañ leen a fay rappel ñu ne léegi ñoom date bañ signé seen këyit wi firndeel ni am nañ CAP date bañ ko signé moom lay jël effet maanaam pour daw fay leen ay rappel mais xoolal yi jaay doole ak ñàkk yéen a jàngalekat yi dara kon lii tamit wax dëgg yàlla buñ bëggee jàmm daa war a dakk bu ko defee ñu dem ci poñ bu mujj bi rek mooy bi nga xam ne moom mooy aali kalet ji mooy dañoo waxoon ni ñoom dañuy bi ñuy kaas ñun ni ñuy fay liggéeykatu nguur gi te boddi ci jàngalekat yi daan ko càmbar nañ ko ba gis ni boddi compte am na ci ab cabinet privé moo ko def cabinet bu tudd MGP Afrique moo càmbar mbir mi wane ni jàngalekat yi ak médecins yeeg ñu mel ni ñoom dañ leen a jaay doole ci ni ñuy fayee liggéeykatu nguur gi ñu kon nañ ko tiri jaarale ko yoon ku ci nekk li ci sa àq sa élève ñu jox la ko président Macky Sall boobaak léegi mi ngi rapport bi ci taabalam à chaque fois ñu ne ko président looy xaar mu ne maa ngi étudier affaire bi du ko mës a étudier donc loolu nag ñun dañoo jàpp ni tant que réglé wuñ ko bàyyi yenn fonctionnaire état yi ñu boot leen ci digg ginnaawu état yeneen ñu am si ñoom peut-être danoo jàpp danoo bari comme jàngalekat ñu boot leen fu cate bu ñu yëngatoo daanu kooku daa war a dakk bu dee bëgg nañ jàmm lii mooy indi jàmm ci njàng meeg njàng. ñu fàttali mbokk yi ñu ngi ak Dame Mbodj secrétaire général bu CUSEMS mooy sunu kan tey Dame xam naa coowal njàng meeg njàngale moom ci côté boobu du jeex te yaakaar naa tamit li ngeen di revendiquer lépp gis nañ ni pour état def ko dina xaw a jafe beneen bi tamit mooy jafe-jafe yi ngeen am ak ñi nga xam ne si ñooy seen ministre yi nga xam ne si mooy seen tutelle à chaque fois dañuy gis déggoo day ñàkk ci yéen. mais lu waral loolu tamit c'est-à-dire yaakaar naa bu fekkee ministre daf fi nekk boo xam ne si yéen la njaboote yéen tamit ngeen nekk njabootam war na am loo xam ne si day dox seen diggante ba mu nekk intérêt boo xam ne si jàngale bi moo ciy gis Sénégal moo ciy gis boppam ci biir réew mi yëpp lu tax loolu mënul am. waaw li tax mënul am mooy ministre yi bu ñu fi ñëwee ay politiciens lañ fiy teg jàng mi tegaguñ fi ministre. mais am na tamit ñu jàpp ni am na ci yenn ci njàngale ñu ci nekk surtout ay ñoo xam ne si. waaw loolu mënul ñàkk man sama bopp moom ñi ma xam ñëpp xam nañu man politique ma mais du ma tere kenn mu politique parce que loi bi terewu ko. est-ce que loolu du yàq non yàqul dara
xam nga loolu singali jàngalekat yi la sénégalais yi nañ waat ci jàngalekat yi magistrat yaa ngi fi lu mësta am di politique actuellement xam nga loolu lu garaaw la looloo yàq am magistrat boo xam yaa war a àtte tëddee njaaxaanaay ngay politique te kenn waxu ci te ñu ngi ni rëcc ci dëkk bi depuis président Macky Sall ñëw ak léegi nag ci la gën a feeñ ay magistrat yu politique commencé na Sénégal maanaam yow ñu fal la fi jox la sax ay ndombay tàng nga jiite ay kuréelu àtte ba noppi ngay dem di politique am na Sénégal kooku loolooy danger mais jàngalekat bi nga xam ay tout tànk lay jàngal di politique kooku waaw moom laa lay wax dama la amul danger jàngalekat buy politique amul benn danger pourquoi parce que moom daa bokk ci réew mi jàngalekat buy politique lan la yàq mais dama la yàqalul dara xola yàqalul dara njàng mi déedéet doo ko def xamanta doo ko def parce que kuréel jàngalekat yi ñooñu ñoo xamul li xew jàngalekat kenn mënu ko manipuler man Dame Mbodj politique gu ma de mais gis nga su ma doon politique tamit ñi bokk sama syndicat mënu ma leen a manipuler pour ma mën leen a grève loo wala ma def loo leen leneen damay teg ci seen loxo lu leer nañ su ma tegul revendication bu ko jar su ma leen bëggee grève loo ci waxi politique dañ naan ma bul ñu yàpp jàngalekat kenn mënu ko manipuler kon ñi koy wax xamuñu jàngalekat yi loolu c'est insulter l'intelligence des enseignants du nit ku ñuy manipuler kon man même bu ma doon politique pour ñu grève dañuy dem ci école yi toog ak jàngalekat yi nga xam si ñoom bokkuñoo ak yow fa nga féete nga ne leen ko lan mooy seen i jafe-jafe ñu wax la ko nga dem feneen ñu dajale loolu ci la ñuy basé wu ba andi ay revendication yu tax ñu mën a dem grève kooku mënta nekk politique bis boo bëggee def yëf politicien dañ jàngalekat daan naan la bul ñu yàpp kon nag man wax jooju waxi caaxaan la maintenant man politique gu ma bokkuma ci ñi yore nguur gi bokkuma ci ñi xëccoo nguur gi. mais nag ministre yi ñu fi teg comme ni nga ko waxee ay politiciens parce que gis nañ loolu tamit. waaw mais ñoom effectivement dañuy politicienne parce que soo gisee coow li nga xam ne fi mu toll nii fan yi moo lëmbe dëkk bi muy jaari saw ministre bi fi nekkoon éducation nationale li ci ëpp moom moo ko politique donc kii fi nekkit ci politique la nekk parce que bu dul woon ak politique sax d'ailleurs du nekk dara parce que moom bu nekkee ministre tey wax dëgg yàlla jege ñaale président de la république ak famille président moo ko tax a nekk ministre mais bu doon xarañte kese kenn du ko fal ministre. donc loolu moo tax loolu mooy problème bi c'est-à-dire que président Macky Sall séddalewul poste yi ci xam-xam ak xarañte nga xarañ ak nga nekk cuune intéressé wu ko xam nga lu ko intéressé moom na nga ànd ak moom jàppale ko ci politique bi muy def soo ko defee mu jox la ndombay tànk donc ñi nu ko jox looloo tax duñu dem ak ñun ba noppi dañuy ñëw andi loo xam ne yàq njàng mee ko tax a jóg ñun taxaw di xeex ak ñoom parce que koo ci jël mi ngi luubal alalu ministère OFNAC taqal na fi Serigne Mbaye Thiam daan ni ci rapport 2014 bi ni moom daa jël alal ji di ko pasaree du samay wax OFNAC moo ko wax ba d'ailleurs sax man damaa jëloon rapport OFNAC ba ko taqal daal di koy yóbbu rapport ARMP bi ko taqal ARMP 2014 moo taqal Serigne Mbaye Thiam ma jël rapport ba yóbbu ko OFNAC porté ko plainte wax leen ni dem leen saytu ko ARMP nee na luubal na xaalisu ministère bi te mën naa cee jël benn exemple Mariama Ba mais nga xam ne matul 300 élèves école bu ndaw la moom la dem peinturer 868 millions hors taxe maanaam mat na milliard ci peinture kese ji waaye mën a peinture léegi nag ñun lii moo tax ñun dañoo jël mbir mi teg ko ci table ji ni leen nag wax leen ci mais nag kenn waxu ci parce que président Macky Sall moo teg concom xam nga président Macky Sall nee na moom daa teg concom ci dossier yenn yi léegi nag bii ñun danoo jàpp ni lu tax OFNAC joxu ko procureur mu saytu ko mooy président Macky Sall moo ci teg concom